bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ñu gën a góor-góorlu teg suñu tànk ci taqwallah ndax kat yàlla tànnal nañu li gën def ñu ñi gën subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne inna allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun dellu waxaat ñu ne yéen ñii kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah ñu xam ne bi jaamu yàlla koor jàlle muy weeru koor shahru ramadan al mubarak am na geneen jaamu yàlla koo xam ne dëng ma laat na te moo koor la leen wuutale moom da di ab tukki la koor yàlla dane woon fa man shahida minkum ash-shahra falyasum fu mu fekk nit fu mu la fekk yaa ngi dund waaye aj makka nag mi nga xam ne moo koor ñoo bokk di ay ponk bi ko suñu borom di santaane tudd na ca ab tukki walillahi ala nnaasi xajjul bayti am ñu jàng xajjul bayti man istataa ilayhi sabila wenn yoon wa man kafara fa inna allaha ganiyun an il alamin war na ci jullit yi ñépp na teg ñu laajante ko mu ne aji màkk te yàlla rek tax nag ci ku ko man wenn yoon li ko wutale koor ak julli ak azaka mooy ci benn barab la ñu koy defe ci ñi koy def ñépp dañuy tukki moo tax mu ne ku ko man nga nag bokk na ci am loo yóbbu lu la yóbbu am loo yóbbaale amit loo fi bàyyi te amug wér goo xam ne soo demee da nga mën a joxe ponk ya bañ a doon koo xam ne dañ koy ñog-ñogal rek ëmb ko yóbbu ko mu toog ci benn barab lu ne mooy demal ne defal ma ko bokk yi nag mënees naa tibbal nit sexal ko wala nga yéyal ko sax ba mokk waaye wanaasu nag borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy aj ku ne na umra waale benn mu jiital umra aj googu am na nu tudd wala mu mujje umra waaye ñooy lëkkaloo ñoom ñaar ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy dàq ci nit ki ak ñàkk waaye dañ koy faral ay bàkkaar dal ne misaal ma mooy uppukaay yi na ci mbaar yi ni muy fi muy jaar ak weñ gu ñuul walla wurus walla xaalis noonu la aj ji def ay bàkkaar ak ñàkk da koy tàggale ni ku ne xam na ni uppukaay yooyu buñ ko tegee weñ gu ñuul mu ne dégg ni tuuti dangay gis mu soy ko ba mu xonq coy wàññi ko wàllu ko jikkoom ba ka koy liggéeyee lu ko ci sob jëfandikoo nu mu ko neex jubale ko fa nee na noonu la aj ak umra di lakke ay bàkkaar noonu lay tàggalee nit akuk ñàkk dal ne aj goo xam ne nit ki defe ne ko nam ko mane bu ko yàlla nangoo ak payam aljanna rekk la dal ne ku aji defu fa mel ni mbóosóor am na ñoo xam ne bu ñuy aji makka aji wuñ makka daal kese amuñ pas-pas boobu waaye dañu fa bëgg a dajee ak VIP yi ñuy wax ay VIP ba kenn ku ci nekk bu ñu fa gëstoo bunt nga am foo jaar ak ñoom loolu ci ay caaxaan la bokk am ci ñoo xam ne it bu ñu fa demee duñ toog duñ dallu dañ kumpa fépp dañ kumpa lépp loolu it bokkut ak aji mooy fi ñu waxee ne man xajja fa lam yarfus walam yafsuq bi ma mujj wax mooy lu nekk nga gis ko lu ne nga def ko fa ku ne nga gis ko fa lu ne nga gis ko fa faasiq nag yàlla ñu ci yàlla musal mooy koo xam ne benn tànk ma ngi ci biir diine benn ba ngi ci biti te ba la ci biti moo ëpp doole bi ci biir yàlla ñu ci yàlla musal nee na ku aj googu nga xam ne dem na ba ñëw def ko nam ko war a defee nañ ko ko sante da ca des mu bàyyi koog yàlla
buy dellu siwaat buy dellu fa mu jóge woon day mel ne ko yaayam jure woon ci tànk ci ñàkk bàkkaar kuy soog a ñëw na ñuy seete ci bàkkaar noonu la kooku di seete daan ne la muy dugg di dem gëléem la waxoon waaye ci yërmande suñu borom ñun ñii di dugg lu dul gëléem mën nañ caa bokkaale nee na tànk bu gëléem nga seqi wala mu teg ko yàlla daf ko ci bindal xasana nag yàlla rek moo xam ne muy toll waaye dana ko ca faral sayyi'a yëkkatil ko ca ab dara kon la muy dugg di dem saa bu déqee ba muy àgg na séentu ne bu fekkee yàlla ko tax a jóg dana ca am loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige dellu wax ne ñii aji ak ñii umra gani suñu borom lañ ndax daf leen a woo ñu wuy ji kon buñ koy laaj mu di leen jox ndax tab la bu dul jeexal laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi ban moo ci gën mu ne xanaa gëm yàlla te gëm yàlla daa am ay jëf yu koy firndeel gëm yàlla ak yonentam ak yañ war a gëm yépp yooyu la koy firndeel mooy bu dee ab jullit la na ñépp seere ak taqoom ak jàkk ja waaye na ñépp seere ak nangoo génneem asaka ak na ñépp seere nangoo wooram ak it lum néew ci dundam dem na Makka aji Makka ba benn yoon ci dundam ñu ne ko lu ca topp mu ne al jihaadu fi sabilillah ñu ne ko ba ca topp mu ne xanaa aj bu yàlla nangu de moom ca la lépp loo xam ne dañ koo dendeel ak gëm yàlla nag ak jihaad fi sabilillah du gone kenn kon ñi nga xam ne yàlla mën noo la leen ko nañ xam ne mi ngi gàllu ko seenu loos te du leen wàcc te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na yonent bi ne yàlla nee na boo ko déggee mooy li ñuy wax xadis qudusi yàlla ne jaam bii nga xam ne jox naa ko ak wér jox ko wërsëg mu toog juróomi at ñëwut wóo si sama woote dana am lu ma ko xañ loo xam ne mënu ko amee fenn fu dul ci ma Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu nee na ak ka neexoon ma xam ñi mën a aji te aji wuñ su ma leen xamoon de dinaa leen gàll ab galak bu ñu war a fay te mbokk yi ku ne xam ne ab jullit du fay galak ci réewum jullit kon am na ñu koy niru ku mën a dem Makka aji te aji wut Sidna Omar nee na bu ko yàlla xamloo woon jëmm yooyee dana leen gàll ci seen kaw galak bu ñu war a fay ci réewi jullit yi yàlla yàlla musal ci boobu pas-pas Seydina Ali nee na ku mën a aji te aji wut ba faatu doonte daa yóbbu mbooloo mu bari du ko xàmmee ak ñeneen ñi nekk suñ pegg te duñu ay jullit yàlla ñu ci yàlla musal bokk yi yóbbu ndeyam ak baayam dañ koy ñaanal nit xale naa ko yàlla na nga dund ba sa doom yóbbu la Makka ñu di la tertu lu baax la yàlla na ñaan yépp nangu waaye doomam joojee nga xam ne moo war a yóbbu ndeyam ak baayam na dem moom ba noppi ba ñëw ndax balaa kenn laax jaay daa war a laax lekk ndax am na ci biir dëkk bi ay daayira yoo xam ne bañ sosoo ba fii mu nekk ñoom wane nañ aw yoon ci ne balaa kenn yóbbu Makka nit daa war a dem Makka ba noppi ñoom dañuy def bu ñu toggee ba noppi bala ñoo tàmbalee séddale di yët nit ña dañuy tànn ña doon togg ak nga taxawu togg yooyu ñu tibbal leen fee ñu def ca lañ man ñu soog leen a yan ñu door a yët ña ñuy yët mooy waral duñ dem ba ci yoon yi ñuy kalaŋaatu di yóotu ndab li la ca nekk ak nu leen xeeñ ñu di ko xemem te duñ ca mos loolu mooy tegtale ne balaa kenn yóbbu Makka moo xam ndeyam la wala baayam yóbbu Makka wóoru ko wëragu ko li ko war mooy moom ci boppam mu dem Makka ba ñëw su boobaa nag ku ko soob mën na ko yóbbu ñi fas yéene dem ren yépp yàlla na leen yàlla yóbbu te delloo si leen ak jàmm ñu xam ne nag pas-pasub jullit bu yàlla xase ba joxañ ma nga teg pay ga ca pegg ba te waroom xam-xam yépp jubóo nañ ci ne àdduna kër gu ñuy kër-këree la ak pay du feeñagun léeg-léeg gis ko am loo xam dañ naan lii mënu ko woon a ñàkk ndax
def na nangam te fekk fayu jotagut kiy fay mu am njariñ mooy subhanahu wa taala te fayagut léegi. kon ñu xam ne tey muy àdduna fu ñuy liggéeyee la, ëllëg bisub regle la ak bisub pay. kenn ku ci nekk na xool fi muy teg tànkam ba bu farata dëgmalee na fexe ba def ca kem kattanam. rawati nag aj moom bari nañu ko mën nag léegi, waaye dañoo xëntewoo du yóbbu waate te demaguñ. yàlla noonu yàlla mosu ci boobu pas-pas. suñu borom mi ngi wax ak ñun ci alquran ci suratul Luqman, yéen nit ñi ragal leen yàlla te ragal bis bi nga xam ne am fa njaboot gu bari jëriñu fa dara. ni ñuy joxe yi ñuy joxe naan ñaata bopp nga yor wala bu dul alaxira doom yi bari jëriñu fa dara, duñ ko comptabiliser. xanaa lañ ciy comptabiliser mooy kay lu teewoon nga teg leen ci siraatal mustaqim, lu teewoon bañ la yóbbu bëggee yóbbu mag nga ne ko demal ba dikk dooru yóbbu sa ndey wala nga yóbbu sa baay. waaye it am fa baay bu baax yax bu rëy amu fa benn njariñ. yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an. te ñu xam ne yàlla lu mu diggee dana ko def. inna wa'da allahi haqqun. dee gi mboxoon ku ne teg na ci bëtam, bu mus sa gis ku dee it ànd na ba tey ci ku dee ñu di ko yóbbu. digg na ba tey itam suba ku jot ñëw naan diw bàyyi ko na fi, diw faatu na. kon du noonu mu leere ci suñu bopp lim diggante ak buñ ko loolu lépp noonu la leere ci moom. mu ne nag fala taxurannakum alxayaatu dunya, rik fexe leen ba bu leen adduna wor. bu leen adduna wor mooy man nga ko ci sa wér, man nga ko ci mën a paas, man nga ko ci looy yóbbu loo fay dunde ak sax loo fiy bàyyil ñi la seen dund war. rik bu la adduna war ñu di la jay, di la taggal say maam ba tax nga yóbbuwaate màkk te mosoo dem màkk. ñooñee mënuñu laa fay dara te it seen bopp la ñuy demal. ku toog waxuma nag ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, nee na am na si ñooñ di dem màkk ka ñëw ci la leen seytaane fexeele ba mënal leen, ndax dañuy takk taxawal ñi takk taxawal ba ñooñu yóbbu leen màkk. doonte su defee sarti aj yépp aj na, waaye nag nee na fa ko seytaane waree mooy day lim ñaata yoon. te buy ñëw itam kenn ku ci nekk day mel ne ku yebbi ci xew yi nga xam ne tere woon nañ ko bu yàgg di wano. te ñi ngi fàttaliku ku ñëwoon ci Alaaji Baara ne ko daa bëgg mu yóbbu ko Màkka ndax moom penc moom dëkk kat ku demul Màkka du ne ci sàpp si dëkk si du nekk ci sàppas ñaareel si te it du wax ci penc ma du fa am kàddu. Alaaji ne ko tey rénovation waaye déwén da nga dem Màkka, bu ma fekkee da nga dem Màkka noonu la ko defee. kon bu kenn seetaan ba ëdduna di ko war ci di yóbbu nit ñi Màkka te mës a dem Màkka. wala yaxurannakum billahi alxaruur, mooy seytaane dala koy naatalal ñu di la limal ñoo yóbbu. ñooñee ku ca def lañ santaane ci aj am nag aj bu fekkee ñëw taxaw la ci yóbbu ma, yaa ko seet ba mu soob la nga ne ko ñëwal dem. waaye nag na nga xam ne demalu la. demal nit Màkka nag mën naa nekk, waaye day fekk yow mi koy demal nga demal ba noppi. yow mi demal nit Màkka day fekk nga dem Màkka ba dikk door a demal diw. ci kaw munta dem te am na lu mu demee, waaye teewul moom kenn ku nekk bu fekkee woon mbir moom la ñuy jëkk jàpp ba noppi. histoire bi ka ko fekke bu ñu ko fa fekkee bu ñuy jàpp moom la ñuy jëkk jàpp. kii dem la ñuy fay ba noppi bu ñu cay mosal ka yónnee loolu ko mosal, waaye ki ne xew de su ko bàyyi naan joxal leen ma ka fi nekkoon. ñu bàyyi ko xel te baal ko xel bu baax xam ne waxtoom jot na. ku yàlla dogal mu mën a dem am lu mu yóbbu lu mu paase, dañ naan ren wala daaw paas bi daa cher wala sirul, waaye yàllaa fa woote. nit a ngi toggoo lu gën a metti fuuf la ñuy laaj ci yoonu Màkka te yaakaaru ca payu kenn ku dul nit ñi nettali ko dong. nit di lu si waat xel yi te daataat pas-pas yi te xam ne addunaa ngi dox te dafa gaaw. ku mën a aji na gaaw aji,
ku mën a aji te aji wut Seydina Omar la mu doon wax lambutuwu ko wutu ci lu neex nit ak lu naqari nit Seydina Ali noonu Seydina Omar nee na ku mën a aji ak neexoon yàlla xamal ma ñi mën a aji te aji wuñ ma tàmbali leen a daggal léegi galak mooy li ñuy fay ci réewi jullit yi ña dul ay jullit di ko fay ci réewi jullit yi kon am na fu ñu ko dugal na gaaw génn waaye Seydina Ali nee na ku mën a aji te aji wut ba faatu mënu koo limay la ci lu dul ñooñu ñu dendal te duñ ay jullit yàlla na yàlla musal ci loola ñii waaj ba noppi ñépp ak fu ñu mën a waaje ci àdduna bi yàlla na leen yàlla yóbbu te may leen ak wér bañ mën a jooxe farata jooju nañ ko war a jooxee te yàlla nangu ko te delloowaat leen ci seen i bokk fekkaat fa seen i bokk ci jàmm te ñun ñooy seen i bokk ñun ñooy seen i bokk yàlla na yàlla dafa dëkk tepp te musuñu seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin